envolement ngir bëgg sama commune. Projet bi je peux dire que le projet bi un budget wu 13 milliards 600 millions la et je crois que ne li mu faj bari na parce que on a fait presque 8 kilomètres de canalisation boo xam ne yëpp dañ ko recouvrir ak pavé et ça a permis également am na quartier yu bari yoo xam ne du auto mbalit du auto police du ambulance du dara mënu fa woon dugg mais actuellement grâce à ce projet là rue yooyu c'est accessible donc loolu c'est un acquis boo xam ne kenn mënu ko fay. Éclairage bi ça a été amélioré parce que fépp foo am bassin dañ fa def ay PIC mooy projet d'investissement communautaire et cela ça permettait justement donc d'améliorer la sécurité des quartiers loolu lépp projet 1 moo ko réglé et donc parce que boo xoolee bassin yi tout autour aussi day am PIC yooyu dafay améliorer la sécurité. Maintenant bu ñu xoolee que justement loolu doyul moo waral fan yi ñoo ngi ci toppatoo actuellement benn enveloppe additionnelle de 15 milliards boo xam ne ça va permettre d'améliorer encore beaucoup plus. Donc vous voyez que ne projet bi moom te bu ñu paree loolu projet 2 bi la ñu soog a engagé projet 2 bi c'est une enveloppe de 93 milliards. Alors je crois que ne quand même ba président quand même jërëjëf lañ ko mën a wax jërëjëf parce que oui léegi d'ailleurs sax en guise de après dañu dem ci bassin yi exactement ñu koy wane bassin yi wane nit ñi. waaw di rafetlu seen teewaay fii di nuyu bu baax sama collègue Maguette Niang mu tegal ñu nuyu bi ci loxo jeunesse libérale bi fi ñëw yëpp ndax xam naa leen bu baax a baax. jeune leader maa ngi jégalu waaw di wax ne fi ngeen ñëw nii ala kulli alin c'est une des réalisations du président Macky Sall te itam ñu bokk ci nga xam ne yàlla moo ñu wërsëgalee boo xoolee zone bi yëpp ñun ñoo fi am bassin kon loolu lu ñuy bëggee la te yàlla mën na seede ne yàgg nañu wax honorable député Moustapha Mbengue mu ñëw fi def ay reportage xam ñi xam ne xam nañ loolu waaye xëy na loo gis rek dafay jot mu doo ko yomb waaw su ko defee liggéey bi ngeen def liggéey bu am solo la parce que lu mu gàtt xam naa ne ça entre dans le cadre de la mise en avant des réalisations du président Macky Sall parce que ak lu mun a am réalisation moom bu doon loolu rek mooy tax mu faluwaat kon ñun moom ak lu mun a am délégué carte lañu te on est auxiliaire du maire mais aussi on est censé représenter un président de la République xalaatuñu kilifa yooyu ñuy jaar ni xalaatuñu ko waaw bu ko defee loolu aussi jar na leeral li gën ci Sénégal nag yàlla moo ko xam yàlla na yàlla def ko waaye man de bu doon maay choisir président Macky Sall toogaay aw ma ci nëbbu aw ma ci parpar sama sañ-sañ ak sama soyo sañ naa ko wax li am nag yàlla moo koy dogal te lu yàlla dogaloo si ñu nangu parce que ñun ay taalibe lañ waaw su ko defee dañu gàttal rek bàyyi monsieur Coligep comme moom moo gën a xam ñu bàyyi comme ça mu mottale waaye daal xam nañ ne am nañ bëgg loolu donte xaw nañu bett waaye nag ci la bett ngay xam nit ki ndax mu ngi ak yow wala àndul ak yow ñi ma xam fii xam nañ man moom ne bëtuwuma waaw loolu moom leer naa ñëw waaw yàlla na yàlla def li gën biay sa wujud hada billah wa tawfiq assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bon comme sànq ni ma ko waxoon fële introduction parce que en 2019 la affaire yi commencé fii Kër Massar ndox mi sonal nit ñi ñu dem ba mais ba ñu demee ba 2009 la ñu jékki-jékki yeewu suñu zone yi yëpp fees dell ak ndox alors le président il a été très sensible moo tax mu dem wut ay bailleurs de fonds wax nañ ne que vraiment njaboot gi sonn na te moom amul kattan boo xam ne bu mu leen mën a soulager ñoom itam bailleurs yi ils ont été très sensibles muy bailleur muy kii Banque mondiale ak Fonds Nordique
ñu jàppale ko ne ko président loo wax rek noonu la ci la mettre en place projet bi je crois que ba mu ñëwee ba léegi amul werante bon man je ne suis pas dans ces histoires de taxaw ni bassin 19 moo nekk nii te bassin 19 am na 13 unité di 2 dégg nga ay numbaadi boo fa demee tam bassin nga fa boo demee mënatul mun a war a 24 foofu la nekk jardin 25 foofu la nekk Ngone Wade 28 moo fa nekk sant yàlla 29 donc je crois que ne am na yoo xam ne yu bëri sax peut-être fàtte naa ko mais c'est pour vous dire que ne réalité boo xam ne bañ ko réaliser depuis boobu ba léegi nit ñi jóge nañ ci coono vraiment jóge nañ ci coono et kooku encore une fois loolu rek jar naa remercier président parce que bon même ku politiqueul sax mais je crois que ne boo gisee loo xam ne lu leer la nañ la sa kanam nga reconnaître ko même boo koy combattre sax combattre ko politiquement kooku man je ne rentre pas dans ces détails mais loo xam ne lu ne fàng la nii nga gis ko nga reconnaître ko de population bi vraiment kontaan nañu parce que man mi nekk en relation toujours avec les populations chaque fois la preuve benn ngi nii délégué yi boo mu gisee spontanément la génn parce que dama ko wax man ko délégué dama aussitôt dafay taxawal boppam voilà donc c'est une preuve et man daan naa toog ba 23 heures ñu may woo naan ma bassin bii dafay déborde dugg ni fi génn fii kërti boobu nawet li métti na mais actuellement je crois que ne zone bi Kër Massar nord bi pratiquement mun nañ ne ñoo ngi sant yàlla bu baax parce que mais projet bi comme je le disais tantôt mais c'est un projet boo xam ne 13 bassins la woon ak 8 kilomètres de canalisation mais loolu alal moo koy liggéey ay toolu caaxaan parce que canalisation boo xam ne largeur bi 4 mètres la et à certains endroits parce que kii système de gravitaire boppam loolu système gravitaire donc waaye technicité bi mu et il suffit que nga forcé ci 1 millimètre ndox mi dellu si et te loolu je crois que boobu ba léegi ba mu paree ba léegi amul kenn ku taxaw fi di waxu inondation ça c'est fini peut-être li ci des mooy fi ñuy jëm te ñooñu yaakaar naa ne boo ñu gisee lii xam ne li ñu leen wax dëgg la bii sa projet bi 13 milliards 600 lañ ko réaliser aura bi mu am sur le plan international moo tax lu mu topp ni gars yi accompagner ko parce que gars yi bon banque mondiale bu gisuloon ci projet bi bu bees toujours mu ñëw à l'heure waa nekk tàgg ko nag voilà grosso modo ce que je voulais dire et merci lamp yi mi ngi tàkk teli kara bi bu tawee du am ndox nice wax dëgg fa yàlla kontaan nañ Macky Sall moom kontaan nañ si moom barke Seydina Mohamed kontaan nañ si moom trop di ko ñaanal tamit ma am beneen mandat loolu lañ koy ñaanal yàlla baax xam nga waxtaan wax dëgg ci la bokk bi fii nekkee ay tool nekk ñaay fii la ñu fekk bi kenn demewul ñëw ñi xuus fii la ñu fekk waaye ku fi ñëw dem ñëw fi tey dafa mel ni comme yàlla ak yaali Modou nee naa la dama am jàmbaar ju mag muy kan gëwma kenn jàmbaar ju mag lii coréen yi doon wax ni on a un timonier moi je dis on a un grand timonier qui est là depuis 2012 un vrai timonier qui a transformé Kër Massar de bout en bout. Machallah. Absolument. On était là avec Mbabes. Heure bi kenn ñemul toog saxaat fi la nekkoon. J'ai eu 4 personnes de ma famille, 2 décédés, 9 yoo xam ni ils ont des problèmes respiratoires. Mais heureusement pour moi, ils m'ont amené le projet. Ils m'ont amené le projet
avec près de 200 et quelques milliards, le président est venu ici lancer les travaux. lii kenn xalaatu ko woon canalisation yaa ngi fu nekk kon yàlla ak kan. Moi je dis un grand monsieur, un grand homme avec un grand tâche qui n'est rien d'autre que le président Macky. Il faut le dire, il faut appeler chat par chat. Keneen ku ñëw diggante bu mu gàtt bu mu ñëw personne depuis combien de temps les gens n'avaient pas pensé à l'autopont de Keur Massar. On a 2 autoponts à l'entrée au milieu. On a d'autres projets yoo xam ne mi ngi circuler. On a une sorte de sécurisation de cette zone. Yëg agression yi fi doon am. Avant ça, on nous a amené police bu ubbeegul mais on nous a amené des bérets rouges. Comme on dit les GMI, moi je les appelle les bérets rouges pour nous sécuriser. Qui demande mieux? Qui dit mieux? Gis nga xoolal wax laay bañ man duma koo xam ne ngelaw day ñëw rek këf ma yóbbu déedéet weddi gis bokku ci te dama gis Modou Fall la ma la doon wax rek dama ne la dugal ma kër par kër tu montres aux gens ce que le président a fait. Fondation Droit de la Ville ñun moo ñu andi fii liñ yaakaaroon ne danañu ko defar suñu quartier ba def ko tali yu ñuul lañ yaakaar ne moom la ñuy am moom la ñuy fekk si mais biñ ñëwee fekkuñu fi loolu xëy na yàlla jaarale ko ci Macky Sall mu defaral ñu fi tali karo def fi canalisation ak ay bassin ak lampe solaire. mais ci kaw loolu itam ñi nekkoon ci mairie bi tamit bëgg a yàq suñu quartier bi parce que dañu fee def bassin bi ñu andi fi ay camion def ko garage mbalit garage mécanicien ci bassin bi bassin 19 lañ koy wax. loolu naqari nañu tey naqar nañu ëllëg loolu ku fi yeewoo rek te bëgg lu baax ñu ngi naqarlu loolu te li ñu bëgg itam camion yi jógee fi parce que agresseur buñ dàq fii rek mu daw dugg ci camion yi waaw kooku ni waa dëkk bi xam nañ ko gone ndaw yi sax kooko ci laaj xam na loolu agresseur dañuy toile arrêté oto yi dugg agresseur yi buñ ne woom ñu daw dugg ci camion yi ñun joxuñu leen ko tey joxuñu leen ko ëllëg waaw waa dëkk bi ñi bëgg lu baax joxuñu leen ko tey joxuñu leen ko ëllëg am na nag ñu ne nag ñoom ñoo ko joxe am na ñu ne ñoo ko joxe ci turu population mais loolu amul tey amul ëllëg kooku maa ngi leen koy leeral man maay Mamadou Gueye délégué de quartier bi jaamu quartier bi sax laay wax ndax man damay jóg di dem di wuti fexe lu baax ak ñi ma koy wax. coalition Macky yoonu yokkute waa Ndar Géej président ngi nii Casamance Macky ngi nii Tambacounda kii mooy président waa Dakar ana waa Thiès. La plupart du temps, on nous fait comprendre que les jeunes sont ailleurs. Mais non, les jeunes sont bien conscients. Ils savent réellement ce qui est fait dans ce pays. Et le président Macky Sall est un travailleur. Et je pense que vous le soutenez dans ce sens. Et je suis particulièrement heureux. Je ne voudrais pas être long, mais je vous encourage à poursuivre cette œuvre et surtout de sensibiliser tous les jeunes et toute la population pour qu'on sache que le Sénégal est un pays émergent qui est dans la bonne voie et que nul, je dis bien nul, ne doit mettre en danger tous les acquis démocratiques de ce pays. Je vous remercie. Actuellement, nous sommes à terme de la journée d'aujourd'hui qui consistait à faire une tournée départementale en commençant par la commune de Keur Massar Nord pour montrer à toute la population massaroise et à toute l'opinion sénégalaise les réalisations et le bilan du président Macky Sall dans le département de Keur Massar. L'initiative a été portée par le collectif des jeunes leaders du département de Keur Massar, qui est un collectif actuellement qui est en train de faire un travail extraordinaire pour accompagner son Excellence Monsieur le Président de la République dans sa noble mission qui consiste à faire émerger notre cher pays qui est le Sénégal. Je précise aussi que ce programme va continuer, Inch'Allah Rabbi, vers d'autres perspectives, mais aussi en allant vers les autres communes
pour essayer de dénicher là-bas toutes les œuvres et tous les grands projets et travaux qui ont été réalisés par son Excellence. Et Inch'Allah Rabbi, le travail va continuer. Ce programme n'est pas un programme uniquement destiné à montrer les réalisations du président, mais aussi nous comptons faire des consultations à travers la population environnante, notamment ceux qui habitent aux alentours de ces grands projets, pour essayer de récupérer leur bonne impression par rapport à ces travaux qui ont été déjà réalisés. Donc il s'agit effectivement des visites à domicile, il s'agit aussi d'une tournée de consultation populaire avec la population. Donc voilà le programme, Inch'Allah Rabbi. On compte continuer sur cette lancée et le collectif des jeunes leaders ne compte pas s'arrêter. Et tout ce que le travail demandera avec force et avec détermination, avec beaucoup aussi d'engagement, le collectif compte continuer sur cette lancée et personne, je dis bien personne, ne nous barrera pas la route et nous continuer le travail pour accompagner le président de la République jusqu'à ce qu'il décroche, Inch'Allah Rabbi, son deuxième quinquennat et poursuivre ses grandes œuvres et poursuivre ses grandes réalisations. Parce que tout le monde sait que actuellement le Sénégal est sur les rampes de l'émergence et sur la rampe aussi de la croissance économique et sociale. Je vous remercie. Qu'est-ce qui vous a poussé à initier ce... Non, c'est bon. Allez. Qu'est-ce qui vous a poussé à initier ce... Comment dire... Nous avons initié cette journée qui est la première sur un programme qui va se dérouler à court et moyen terme. Je l'ai précisé tout à l'heure, mais nous avons constaté que depuis les élections passées, la chute de Benno Bokk Yakaar dans ce département de Keur Massar mérite d'être relevée, mérite aussi d'être reconquérie. Et de ce fait, le collectif, Inch'Allah Rabbi, compte continuer ce programme de réanimation, mais aussi un programme de remobilisation pour que l'APR, Inch'Allah Rabbi, récupère le département de Keur Massar, parce que le président de la République n'a pas encore terminé sa mission et nous devons l'accompagner pour que le département aussi puisse régorger toutes les autres infrastructures, tous les autres grands programmes et tous les autres projets que cela nécessite et que le président de la République avec son gouvernement ont décidé de continuer, Inch'Allah Rabbi. Est-ce qu'une réponse du camp en fait d'en face? Est-ce qu'une réponse en fait? Oui, effectivement, c'est une réponse parce que nous ne sommes pas dans des théories du Gatsa. Nous ne sommes pas dans des théories d'injective. Nous ne sommes pas aussi dans des théories de mortal combat. Nous avons notre discipline, comme l'incarne notre cher président de la République. Nous avons aussi les réalisations et le bilan à montrer. Et cela, Inch'Allah Rabbi, le collectif des jeunes leaders compte continuer sur cette lancée, comme je l'ai dit. Et Inch'Allah Rabbi, on ne compte pas nous arrêter. Et quelles que soient les circonstances, quelles que soient aussi les tentatives d'intimidation, nous ne renoncerons jamais à accompagner le président de la République pour qu'il atteigne ses missions. Assalamu alaikum, mbokk Keur Massar. Assalamu alaikum, mbokk unité 14, unité 15. Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di remercier ñu fi nekk ñëpp. Di wax nag tey nag waa collectif des jeunes leaders républicains depuis ci suba ñu ngi wër département Keur Massar bi yëpp ngir vraiment wone lu fi président Macky Sall def. te vraiment képp ku ne que président Macky Sall liggéey na da ngay vraiment wax lu la neex da ngay wax lu la neex ñëw nañ tey ci Keur Massar Nord di dem ci zone de recasement gis ni président Macky Sall liggéey mu fa def na fa zone ay tali karo def na fa police centrale def na fa ak projet Promogep bi boo xamante ne projet bu 13 milliards 600 la mu def fa liggéey bu doy waar gis nañ canalisation yi gis fa vraiment ay lampes solaires yi gis fa tamit ay bassin surtout bassin 19 bi dem nañ fa gis monsieur Niang ak waa imam bi ñu def fa ay témoignages doy waar ba nga xamante ne inondation de zone de recasement ak les zones environnantes léegi benn lu passé la te loolu dañ si remercier président Macky Sall bu baax. ba ñu jógee foofu ñu nañ fii unité 14 unité 15 taxaw fii nii nga xam ne président Macky Sall liggéey bu doy waar moo fi nekk mu nekk projet boo xamante ne avec le projet de plus de 83 milliards boo xamante ne
day jël kaddu bi wane président Macky Sall mooy indi lu leer si projet bi c'est un projet du président Macky Sall te dafa mérité ñu félicité ko. mais loolu dafa leer làqatuwuñ si arrière ñu hésité wuñu c'est une réponse boo xamante ni que parce que manipulation dafa bëri soo xamee le camp d'en face ils ne font que mentir ils ne font que manipuler ils ne font que di naxasal xelu askan bi loolu moo tax ne collectif des jeunes leaders jug taxaw temm vraiment pour manipulation yëpp ñu sànni ko fële ne xam ne fii président Macky Sall liggéey na fi am na vraiment bilan bu positif te ñun incha allahu rabbi nous sommes prêts à faire face loolu moo tax ñu nekk ci quartier bi nekk ci zone Kër Massar yëpp pour vraiment indi benn lu leer quoi ci askan. politiquement dafa leer depuis des mois ñu ngi ci mooy lan jug dugg ci quartier yi di sensibiliser loolu dafa nekk loo xamante ne dafay bokk stratégie yi. fekkee tamit nous toute la jeunesse de républicaine toute la famille républicaine les responsables toutes les structures ñu jéem a nekk benn parce que loolu dafa nekkoon ñu yàqal ci élection yi passé nii mu nekk élection locale ak élection législative soo xoolee bu baax a baax ci suñu boole woon Yewwi Askan bi wala opposition bi duñu am fii ci Kër Massar puisqu'on a compris cela on est vraiment dañoo décider ñun ñëpp ñu nekk benn say pour élection 2024 incha allah rabbi ñu renverser la tendance jël victoire bi jox ko le président Macky Sall. surtout sur l'aspect technique ndax tey ñun les collectifs des jeunes leaders je pense que projet bi tey kenn gënuñu ko xam ñun parce que ñun ñoo nekkoon ci projet bi commencement ba fin fii je pense que ADM ak Banque mondiale bi ñuy lancé drone bi en 2017 di xool les points bas ak les points rouges di xool projet bi naka nañ ko war a démarrer ci Kër Massar Nord boobu je pense que waxaguñu woon ay waxi maire bu bees 2017 yàgg na. je pense que ñooy lettre bi nga xam ne gouverneur jot na ko avec le préfet pour le démarrage des projets projet 2 bi ñu financé ko à hauteur de 93 milliards mu war a laaj plus de 17 quartiers war a am plus de 9 bassins war a am 2 stations de mini pompage ak routes yi nga xam ne c'est des routes pavées dugg ci biir unité 14 bi jaar Daaru Miset jaar Boune jaar ci Médinatoul Mawara jaar quartier Bathie Diop ñëw quartier Ali Diallo ñëw Daaray Kamil dugg arrêt 54 dem terminus 75 je pense que unité 6 ñëpp gis nañ ko. kon lu ko fi gën a indi bi inondation yi méttee quand l'ancien maire s'est déplacé ñëpp gis nañ ne jeunesse bi dañ ko jàppoon ak population bi di ko yuuxoo xamal ne ko nit ñi sonn nañu soxlawuñu ceeb soxlawuñu diwlin mais dañoo sonn ci ndox mi. maire bi dégg loolu daw wax ko autorité ci kaw le ministre Antoine Diome je pense que li may wax damay jël sama paa bee nekk ci kaw en témoin mon père maa ngi lay sant ci kaw moom bi muy ñëw ñoo ngi fi woon ñoo recevoir woon le ministre Antoine Diome avec le délégué Meng ak le commandant des sapeurs-pompiers le préfet et le gouverneur je pense que ñooñu bu ñu ñëwee dégg population bi dégg seeni mbëbët ci nañu dem joytu ko le président ci la indi projet bi kon duñu nangu benn tentative de récupération benn brique dama ne maire tegu ko fi ku bëgg ku bañ nit nag mën naa far wax lu ko neex mais dama ne projet bi fii ba jant bi di fay c'est financé par l'État du Sénégal la Banque mondiale et le Fonds nordique et le coût est de 93 milliards boo xam ne son excellence le président Macky Sall moo ko jóg donc les collectifs de jeunes leaders sont unis comme un seul homme tey di wax sama naataangoo yi li ñuy wax ñun wootew ñu gatsa fii gatsa moom massa lay mujj rek ku dee sa yaay juraat am na ñoo xam ne seen yaay du mës a juraat ndax dugg nañu ménopause xale yi nañu yeewu ndax man bu fekkee combat bi nga may woo gisuma ci sa doom gisuma ci sa jabar gisuma ci sa jarbaat te yow yaa ngi ne nong sa oto heure bu ñu lay jàpp ci oto nañ lay fekk xale yi ñooy dem seen kaw yeewu leen liggéey leen pour seen njaboot liggéey leen pour seen pap liggéey leen pour seen yaay liggéey leen pour la vision de ce pays. Ousmane Sonko ne fera jamais plus que Nelson Mandela. Il ne fera jamais plus que Thomas Sankara. Il ne fera jamais plus que Patrice Lumumba. te ñooñu ay valeur nañ doon xeex waaw démb les professionnels de la sécurité l'ont montré que ne heure bu ñu la bëggee jël si dinañ la jël si waaye heure bu ñu la bëggee livrer comme colis cak da ngay yegg sa gàllankoor. 15 ak 14 di wax tey nag waa jeune leader du département de Kër Massar ñoo leen seet si woon pour waxtaan ak yéen ci travaux yi fi son excellence def di Macky Sall ñuy lancer appel ci population bi nekk fi di leen di wax ne li ngeen fi gis yëpp ci tali li ngeen fi gis yëpp ci ay tuyaux Macky Sall moo ko fi andi lii du benn maire bu ko attan
dëgg moo neex yàlla ku def sa bilan nga ne lii laa fi def waaye nangulal keneen li mu fi def li ngeen fi gis Macky Sall moo ko def bañ bëgg te moo jóg Sénégal Macky Sall bi mu ñëwee ngeen xam département bi mu ñëwee la leen defal département kon nag dañ delloo mbattu ca ndaala collectif des jeunes leaders nag mooy bëri ko ci mbattal puus mu dem puusul mu dem ñuy lancer appel képp koo xam ne da nga ne da nga gëm son excellence nga ñëw jàppale ñu ñun nag ñu ngi ci yoon boo ñu jàppalee dañuy dem su ngeen ñu jàppalewul dañuy dem ñu ngi gërëm madame le ministre Aminata Assome Diatta jàpp na ci journée bi bu baax di gërëm honorable Khady Gueye Laye moom aussi jàpp na ci journée bi bu baax di wax ñeneen ñi ci des ñëpp tamit ñun xaaruñu kenn su ngeen ñu poussé ñoo ngi ci yoon su ngeen ñu puusul ñu ngi ci yoon jërëjëf collectif des jeunes leaders forever merci